waaw yoo xam ne li ma fa jàng moom bëri na waaye sama njëlbeen li ma njëkk a jàng maabu daal mooy alquranul karim laa fa njëkk a jàng gannaaw si gi laa ci teg bu ma bàyyee alquran laa jàng elmu tawhid mooy xam-xam bi lay xamal wéedal yàlla gannaaw si gi laa ci xam-xamu fiq mooy bi nga xam ne moom ngay mën a jaamoo yàlla gannaaw si gi laa ci teg xam-xamu naxu mooy bi nga xam ne moom di ngay mën a xamee wax bi gannaaw si gi laa ci teg xam-xamu luxa mooy bi nga xam ne mooy ngay fii ci baat yi gannaaw si gi laa ci laa ci teg xam-xam bu ñuy wax bayaan nag bu ñu ko waxee bayaan dafa làq ñetti xam-xam dafa am xam-xamu mahaani ak bayaani ak baddihu waaw maa aanee njëkk bayaan tegu baddihu tegu waaye ñoom dañ ko wax rek benn xam-xam rek xam-xamu bayaan gannaaw si gi laa ci teg xam-xam bu ñuy wax mantiq gannaaw si gi mantiq laa ci teg xam-xam bu ñuy wax siratu nubuwya mooy bi nga xam ne moo laa xamal yonent bi gannaaw si gi laa ci teg xam-xamu usul gannaaw si gi laa ci teg xam-xamu tasawuf mooy bi laa mooy sëriñ si mooy tasawuf daal dama ne xam kan mooy Cheikh Tidiane dama ni ki noonu gannaaw si gi laa ci teg si xam-xam bu ñuy wax miraas bu nit gaañoo bàyyi fi dara ak i mbokk dara ji nañ koy séddale gannaaw si gi laa ci teg xam-xam bu ñuy wax xarut nga xam ne ci la ñu nettee wëy yi bu yàqoo bu ëppee bu wàññeekoo gannaaw si gi laa ci teg xam-xam bu ñu xen mu nujjoom el mu nujjoom mooy xam-xamu biddiw yi nga xam ne ci nga xamee daraar yi yooyu mu ci laa ko ñàkk yooyu fukki xam-xam daal ak ñett bokk na ci la ma fa jàng ak yeneen yeneen yi moom dañ koy bàyyi noonu waaw yeneen moom nañ ko bàyyi noonu yeneen moom ñu ko bàyyi noonu waaye ak yeneen daal ak yeneen waaw ak yeneen kon waaw kon ñu dégg ko noonu maa ngi wax nag ne ba tey itam mosuma jóg maabu maanaam sama awma benn jànguwaay bu ma dem ci maabu nag am naa fa fukki at ak benn waaw diitu fukki at ak benn yooyu ci nga jàng xam-xam fukki xam-xam ñett yooyu ak yeneen yooyu noonu waaw léegi gannaaw gi ndax mën nañ xam sëriñ bi ban at la jàpp wérde waaw ba tey it maa ngi jàpp wirda maa ngi jàpp ci 1970 maa ngi ko jàppee ci sëriñ bu ñuy wax ci rajo bi sàll bu Dimisxa ba ma ko amee ci 1970 gannaaw lañ ci tegaat lu dem ni juróom-ñetti at sëriñ bi woo ma lijaasaal ma mooy 1978 gannaaw si gi ba ma joxee lijaasa Sërif Mohamadul Habib ca Dakar moom itam di jox na ma lijaasa ci 1982 gannaaw si gi nag si daal ji bu waxaat ma jox ma isnul xaas ak isnul haam ba tey itam ci tarixa bi moo ko mu ma ko jox 1994 la ma jox isnul xaas ak isnul haam gannaaw si gi nag si alaaji seet bëri ci kurdaan moom moo ma jox ijaasatul irsaat nag alaaji seet moom ba mu ko soxlaaye moom Fass Cheikh Tidiane la ko amee man nag waaye nag man fii la ma ko joxee moom alaaji seet moo ma jox ijaasatul irsaat gannaaw loolu ban at nga ñibbi si Maabo nag gannaaw bi nga jàngee xam-xam yooyu noonu gannaaw bu ma jàngee xam-xam yooyu ba pare maa ngi ñib si 1975 maa ngi ñib si ci weeru gàmm ca ñaari fan yi ci bisi altine léegi ban bis nga ban at daal ci nga sos daara ji waaw daara ji maanaam mën naa wax ne sëriñ daara bi ma bàyyeekoo ni muy si laaj Moodu Ka bu Maabo moom moo ma sosal daara ji ndax moom moo jël ca taalibe mi juróom-ñeenti taalibe wala juróom-ñetti taalibe yuy dem àll ba déebéer ñu jiitu ma fii ci jaabi sëriñ ba téye ma ca Maabo fukki fan ak juróom-ñeent moo door maa ebal ne ma kon kay ñibbi fekki daara ji dongo ya kon sëriñ bi moo ma sosal daara ji fukki fan ak juróom-ñeent moo door maa ebal ma door a ñibbi si jaabi kon daara ji moom noonu la sosoo léegi bi nga ñëwee ñibbisi fii ci jaabi léegi gis nañu ñu ci bari bu ñëwee dañ leen di boot ndax yow bootaay bi yàgg na wala déedéet te man yàlla dogal na xam nga juróom-ñetti taalibe nga bëgg ko boole soxna doo xaj ci genn gannaaw waaw loolu nag moom bu baax nag da ngay nangu rek ne loolu la yàlla dogal loolu moo tax man bi ma dikkee yàlla dogal na fekk naa fi sumay mag nag mooy sëñ Abibu Sekk ak sëñ Basiru Sekk ñooy sumay mag waaye nag terewut suma njël li moom wax dëgg yàlla ba ma bàyyi ko ci daara ji laa ko gàddu ba fii ñu toll siyaare bi nga xam ne mooy siyaare jaabi ñu bëri gis nañ ne dañuy woote siyaare ndax yow siyaare bi daf bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy woote siyaare ndax yow yaa ko woote wala taalibe yi ñoo jóg rek pour siyaare si la ak bu fekkee dafa am ñu jóg pour siyaare si la ndax mën nañ xam kan la ak kan la waaw yàlla mi dogal moo dogal man woote wu ma siyaare
waxuma kenn ko kaama siyaare si waaye ci baaxu yàlla moo jële woon ñaari gaay kii ñu ngi ko wax Alaji Keba Siñaan mu dëkk Mbarakunda booba sax ajogut waaye Keba Siñaan lañ ko doon wax kenn ki mu ngi tudd Alaji Saaw mu nga dëkk Wéenaan ñoomun ñaar ñoo tase fi barab ne comme ñun daal ci dong yi lañ bokk te duñ dem alal ba déebéer nañ fexe duñ def ci kër ga ñu itam loolu nag bañ ko kii nag ñoom ñoo indi woon ñoom seen añ ak seen lépp daal lu ayu ci kii ba diggante gàtt yaag ne ceeb baag diw gaag bee xorom liñ koy xoromi sax ñoo ko indi kaat ne nag léegi dañu bëggoon daal siyaare la te yàlla tax ba ñu toogee ba tusubaar nag ñu añ ba pare ñu jàng kaamil barke la ko ci siyaare bi ñoom nag booba lañ noonu dañu bëgg nag siyaare bi nga ñaanal ñu siyaare bi sax man ne waa baax na kon dégg naa ko waaye comme borom kilifa laa ma toog ba ci diwén sa nga xam ne war nañ koy defaat laa dem nag dimis xam ne ko sëriñ bi man de dafa am ñaar ñu ma siyaare si woon daaw mooy Keba Siñaan Mbaro ak ku ñëw Alaji Saw ci Wéenaan man nag war nañ maa siyaare waruñ maa siyaare xawma ca dara jot na wala jotut xawma ca dara waaye ñoom daal def nañ ko waaye nag jaabi dañ di samay mbokk di sama dëkk boo xam ne dafa nañ mi tiraanga boo xam ne mënuma leen a fay moo tax ma ne nag kon naa jël siyaare bi jox ko ñi nga xam ne ñoo tudd ci kër gu mag ak jaabi sama baay sax dëgg la mu nga faatu tuwaabi neera sama yaay mu nga faatu dëkk ba dañuy wax kaata ba waaye nag dëkk bi jàppale nañ ma jàppale goo xam ne bëri ut taalibe boo ñëpp si ñu nangul la li nga indi nangul ko say taalibe loolu kii may nag ama leen lu ma leen fayaloo mooy may naa jël siyaare bi jox ko mag ñi tëdd ci kër gu mag ak jaabi bañ sosee jaabi daal ba fii ñu toll ndax la ñuy wax 1885 lañ sosaatu jaabi ndax jaabi nekkoon na fi waaye buur bu ñuy wax Birane Cissé moo ko mos a toj lakk dëkk bi yàlla dogal na gannaaw gi ñu sancaat ko ci 1885 yi loolu nag siyaare boobu nag man la képp koo xam ne tëdd na ci kër gu mag yi ba la dëgg foofa ba fii ñu toll dama bëgg kaamil yi ñuy jàng nañ ko moomale mag ñoo ñu tëdd ci kër gu mag ak jaabi Seydaa ji bisaal nee na waaw nee dinaa ci teg ay lixlaas yi mooy itam fukki junne ci lixlaas ngeen di ko boole kaamile ngeen jox ko mag ñi ci kër gu mag ga su ko defee ngeen jàng salaatul faatihi ak yaa latiif ngeen bii ngeen def ca saf tawéex moom ci yàlla ti bi salaatu faatiha bi moom man ngeen cee def 300 fukk ak ñett wala lu ngeen man daal waaye jàng leen daal salaatu faatiha ak yàlla ti loolu ngeen jox ko ñu fay teew si yàlla ubbi seen wërsëg defal leen jàmm ngeen jëli jàngaati nag ci lixlaas xul huwallaahu mooy xul huwallaahu ak xulonsu bir falax xulonsu bir bi naasi loolu it ngeen léemoo ko dëkk ba léemoo ko réew mi ba ñë fa dikk itam ñoom itam ñu dikk ci jàmm ñibbi ci jàmm bàyyi leen ci jàmm loolu mooy siyaare jaabi ñaar ñu nag ñoo ko sos 1991 lañ ko sos ñoom nag bañ ma jógalee nag kii bi nag man booba nag laa wëlbati ku ma itam jox ko waa kër goo mag ak jaabi waa sëriñ bi moom ndax bokk na ci sëriñ si ndax mas naa génn Sénégal dem beneen réew wala bi mu gane àdduna ba léegi moom Sénégal rek la mos a nekk mosu koo génn dem fenn. waaw mos naa ak génn sax réew mi dem ci meneen réew waaye sama njëkk génn gi mooy maa ngi génnoon di dem aj